Bismillahirrahmanirrahim. Dikk leen lekk cere ak mbuum. Xuu ak a tàng. Bismillah. Xuu tàng tàng tàng. Fa tàng de. Xuu. Wuu. Fa tàng. Xuu. Fa tàng ba xay dal ko te man maa xiif. Oh my god, fa tàng te ma xiif. Du ngeen ñëw lekk njaayeen yi. Cereeg mbuum. Chere mboom is everything. So nice and healthy. Oh my god. But it's hot, guys. Fatanga. Very hot. Fatanga mooy problème bi. Suma dëkkandoo yi de xam naa bu ñu may yund na yoon ne kenn mu ne kenn loxo tubaab bi fa ñuy yundu de. jariñoo dëggit mboq maa ngi ni dugub yaa ngi ni moom laay lekk sax dugub cere dugub laay lekk xam njëriñ te baax. baykat yi fa baax jërëgeen jëf baykat yi. baykat yi jërëgeen jëf. si aar naa la du ngeen dikk lekk. fa tàng waaye duma ko bari maa xiif. Very hot fa tàng. yéen ñi may woowee bugg lekk yëpp fa tàng ba xay dal ko tàng ba xay dal ko ma koy ràcc maa xiif ma koy ràcc ku neex nga ne maa bugg lekk su ma yoon néew ji yow dooy lekk. People that say me I like eating, they don't eat themselves. How they are alive? Complaining about me like eating. And they are alive. How are they alive? When they don't like eating and they are alive. They are alive. How they are alive. Talking. Anyway, let them talk. It's hot, that's the problem. And I'm hungry and it's hot. Ugh. I hate it when I'm hungry and it's hot. Very hot and I'm hungry. When the chere is hot, chere ju tàng kenn mënu ko ràcc cere ju tàng rek
mook ñelengu tànga xem kenn mënu ko ràcc. Mane guys, today when I was doing video in my language, there was a man who come into the video, but he said he was just using it for example. He said women who suffer in their marriages, that's good, like in a way, like they're gonna have good children and good marriage. Some bone. I jump and tell him no, but he said he was just doing like example. But I saw one guy who live here in the UK and he's my TikTok friend. He's black, but he's not from my country. But I'm not gonna mention his name. He did a video, live video, was talking very serious, saying that women who don't want to suffer in their marriages, they're not ready for love. I'm eating chere and mboom, by the way. This is moringa. This is cooked with moringa and spinach. Very good and healthy. And some fish. And you use fresh peanut to cook it. But don't worry, the fresh peanut gonna taste good and nice. Anyway, I have a video on how I cook it. It's on my YouTube channel, and I'm gonna post this on my YouTube channel too when I finish, inshallah. Ami Job YouTube channel. The name is on the bio. But some men who think that the woman have to suffer for her to have a good marriage and good children. I think they hate women and they shouldn't be married. Keep liking and sharing the video, guys. Because if you think you're going to make women, nowadays women, to accept that, to agree that they have to suffer in order for them to have a good marriage, because you are not going to be good. You know, when the woman is suffering, that means you are not going to be good. I don't mean like the woman just suffering because sometimes life is not easy, married or not. That's not why I'm talking. Everyone knows that. Doesn't matter you're single or you're married or you're a child or you're an adult. Sometimes life is challenging. Everyone knows that. Thank you guys. Keep liking the video and share it if you want. That's not why I'm talking. I'm talking for the men that are programming us to suffer, which is why they're talking like that. So they're getting us ready to suffer. And they have so many bad saying like, woman who cannot suffer in the marriage cannot have a good children. I'm eating something that is called mboom. Mboom. Mboom is very healthy and it's from Senegal and Gambia. But a lot of people don't know it because it's the local food, very local village people food. A lot of people don't know how to cook it. I know how to make the chere and the mboom. I know even how to farm the dugub.
I know how to farm it and make it into dugub. I was in Senegal for 2 years farming. I did two years of farming in Senegal. And you farm the dugub, and then you bojji the dugub, you sock the dugub, you wal the dugub, you moñ the dugub, you tie the dugub. I know how to do that. Yes, you should email me. I don't know what you want, but I do talk to people. People who want healing or want certain tips or ideas on something. If I can help them, I'll help them. And people who want to buy what I'm selling, I sell the clothes that I wear in my videos, you know, like this one. Wow! It's still hot, especially when I touch that thing. You know, today I did a very long video, very good and long video that I speak English, you know, and sorry, my language. And people were coming and talking in my language. It's good, I like it. But my country, my people, and a lot of women right now, all over the world, especially African women, a lot of us, our problem is that the ones that want to be in a marriage, our problem is that the ones that want to be in a marriage and don't want to suffer, they want a healthy, good, healthy marriage. Their problem is that a lot of the other women, they already give up on having a healthy, happy marriage. They believe that they cannot have that. So now, either they are suffering or they just believe that doesn't exist. Even if they're single, they believe that doesn't exist. This is the chili that I'm doing like this. They believe that doesn't exist. So they're like, oh, marriage is for suffering. If you don't want to suffer, you don't get married. They're saying that so men can come and marry them, especially these men that will abuse them. Good luck to them. Like that man that I saw talking like that in the video. Himself, he's single. Himself, he's talking like that so he can meet a woman that will take that nonsense. Nobody's taking that nonsense. Anyway, good luck. All of these people that want to abuse people and they're expecting people to agree and take it. Good luck to them. In this DNA where now people are waking. Yéet de duñ koy def si mbuum bugg lekk tax ma def ko waaye neex na maa bugg yéet. People that are gonna take their nonsense will not stay long. They're just faking it, they're taking it. And if they're taking it forever, for years, their karma will haunt them. They cannot be making someone cry for years and getting away with it. And you still have men that want people to take that nonsense, like that man that I saw, and he's from UK here. He's black, but he's either from here or brought up here. Or like he's from here, like my children, you know, like he's born here. And he was talking like that. I lose respect for him when I hear that. I'm like, what the hell? You are promoting women that are going through abuse. He was going as far as sometimes if your man shout at you, or he might even slap you or like hit you small hitting, something like that he was saying. I was like, what the hell? Small hitting. He was promoting abuse. The man shouldn't do that. But I don't advise women who just their man's out or the woman's out or they mistakenly abuse you as they call it and you just go. I'm not saying that. If the person is good the whole time and they mistakenly do something or want to do something, you can talk to them. Let them get help. They have some effing help to do. How much thing it will need.
I know, right? People that mistakenly hit you or whatever they call it, or small hit. He said in that video that he made, the live video, that he grew up, his mother was cooking and doing stuff in the house and never even asked the father or tried to make the father cook because he knows her place of a woman. So he come from a home that the woman have no voice, just suffering and shut up like a lot of African women do and some other women. And he's from here. He know that's not good. But he has some healing to do. And he's not ready to heal. So he's going to look for a woman who is going to agree with that. Good luck. Lot of the women now, they're waking and they're not going to take nonsense. Jërëjëf waay. So my community have women who don't want to get married. They give up. And some of them are gold diggers who might even marry you, even though they don't want to get married. They marry you because they're gold diggers. So when they're digging, they can dig anywhere. If they have to get married, they will get married and dig. I understand that. I did that before. I married to someone that I don't love just so I can get my ass in Scotland. Years ago. 17 years ago. When I was 24. Because I didn't know what I know now. I'm so glad I know what I know since few years ago. It's not few years, it's long time now, to be honest. It's like 7 years now or what. If I did not know what I know, by now I'm still living like a hopeless gold digger. Trying to go with men because of money. Doesn't matter what age they are. A woman that is doing that sees her own enemy. I know that. But you have women who really want to get married. But these other women, they make it harder than the bad men. Because the bad men, they are bad. You know they are bad. That's why they're doing that. They need healing. They're abusive. They're selfish. They're not honest. They're not kind and loving. They're whatever. Everybody knows that. But you that is normalizing their behavior, you're more toxic. And you're not normalizing and you shut up. No. You come to the camera and you try to change it into some so-called sick wisdom. You're like, people have to learn how to suffer in their marriage and suffer and moon. And do it for Allah or just do it for whatever because it's marriage. Marriage is for suffering. I'm eating chere mboom. That's not wisdom. That's sickness. And you. And the other women that are doing that, they know it. And the man that is doing that, he know it. He know it's called abuse. But he know that you're stupid to take it. That's why he's going to give it a good name like you. He's going to call you a good woman, a good married woman. You know how to be married. He knows it's not because you know how to be married. He knows it's because you need healing to do. You don't have self-love enough. You don't have self-confidence enough. You don't have self-value enough. You don't have boundaries enough. And your whole life is about what people will say if I go. Or what's going to happen to me if I go. That's what your whole life is all about. They know that. That's why they're going to continue doing that to you. It's the chili. The carne.
sa laajte xamadi boo xam nga koy tontu ko feebar ni yow looy wan kenn dana ko laajte xamadi boo mel ni xaj waaye fii ngeen may fekk kuñ jaale fii la may fekk kuñ jaale rek ma block ko ñu jaale ko wax naa leen ko du leen nit te du ngeen doon nit bay robi leen waa aca fii ngeen may fekk. Wait, let me tell you this. My community is like it's at war now. You have people who are suffering in their marriages and they know it's wrong and they normalize it and they tell these other women who don't want to suffer that they don't want to get married. They're not good women. That's why they're having peace. They still don't have peace. And they say to make these other men happy, these wicked men like their husbands, to make them happy and call them good wife, good woman, good married woman. And they say, look at Ami Job, that's why she's not married. Look at this other person, that's why they're not married. You're good, that's why you're married. And they know that they've been horrible. The woman shouldn't have that, to go through that all the time, and they're not going to change. They know it, but because it's favoring them. yow laajoo ma looy lekk rek gaamaane looy wann wax bu xamadi la te buccatiku ca man fa ma jógee Gambie wann kenn du ko wax nit ne ni kuy wax ak aw nag wala dara wann looy wann nii Sénégal fa am yenn wax yu xamadi ta sañ ta dof yoo xam ne Sénégal rek la xem xamoo loolu yéen ñi foog ne man maa sañ Sénégal fañ xam wax yu buccatiku ta xamadi te nit ña fa ne ñoo ko tay duñ koy wax ku ne de kuñ yab lañ koy wax yow boo ñëwoon fekk mag mu toog danga ko ne looy wan na wala nga koy laaj looy lekk wala lii lan la wala nangam wax nice like a normal nit you know waaye looy wan na yow wan rek ngee yow dooy wan boo wanutoon sa nangam temps bi dana taxaw di wax anyway cere mbuum daay lekk xam ngeen ko wax naa leen ko démb film naa ko ku ko xamul yaa koy yëg tubaab laay làkk this person commenting very rude. I am sure this person is Senegalese. Instead of them to ask me what are you eating, they're telling me what are you swallowing. Looy wan. But in my language in Gambia, even Senegal, this looy wan is a rude way, arrogant way, and disrespectful way of asking someone what you are eating. If you have manner, you talk to the person and tell them what are you eating. Looy lekk nii lan la wala looy lekk nii xanaa. Looy wan, what are you swallowing? It's a very rude way that they will not ask anybody they respect. So this idiot that asked me this, she's very rude, and now she's like trying to make it look good. Whatever the hell she's writing, I don't know. Man may lekk ngeen bëgg a dugg lu ngeen di dugg. Ku bon nga man maa bon. This person say me I'm very wicked. Bon is wicked or bad or wicked, whatever you call it. Ku bon nga. Waaw waxal ma bonee lu ma def wax ko. I love it when people say this because then they have to explain why they say that. Bu ma bonee lu ma def. Let them say why they say that. Ana sorry du ma la mën a jël parce que may lekk waaye léegi tey ma pare su may lekk du may bëgg a jël nit ñi. Waaw waxal bu ma bonee lu ma def. They just say me I'm bad. I'm bon. They don't say what I did. Go si bi xaw ma lan lekk. Xaw ma lu mu bind nii ko xam lu mu bind nii na ko wax. Go si bi ngay lekk. Góosi ndax góos luy góosi wala góos man maa xam li nga bind nii ku xam lu mu bind na ko wax. Bambara man kay duma bambara
doesn't matter lu ma doon bambara lu ci ne yow ma laa laaj loodo is not important li nga doon léegi li ngay dund tey jikko ji nga xamee yow fi mu ne nii that's what's important li ne sa deret ji di daw doesn't matter deret benn la koo dagg mu naaj ngeen a sibbutu moo tax fu ngeen tollu yéen a ngi xalaat kële lële laa kële lii ki laa ngeen a xam jot a sibbutu wala tax xamadi man du may xalaat yooyu sax kii lu mu doon ak nangam lu ci suma yoon yow nga xam loodo yow xamoo loodo loo foog ne moom nga doxoo ko sa juróom-ñaari maam xamoo leen sa wàllu ndey sa wàllu baay nga xam seen juróom-ñaari maam yëpp waafal nañ mënoo ko te boo ko xamee nit danañ jógee ci beneen xeet they always ask you what are you what tribe are you from what is your tribe that's what somebody's asking me in Africa lot of people are very racist and rude and they say me I'm rude they're very racist and rude and they don't like other people who are not like their tribe lot of them they always do like their tribe is the better one and the other tribes are not good doesn't matter what tribe they are but lot of them they're like this tribe they're like this tribe they're like this that tribe they're like that that's how they talk I don't know why they even think of that and they actually treat people like that in real life try to pick what tribe to love and respect and what tribe to put down on and they're not even gonna marry that tribe because they're that tribe or something like that unless if they need something from you of course then they'll marry you especially if they don't love themselves but very bad and hypocrite and when the white people are racist to you because you're black you don't like it what the hell you're doing effing racist to people that are black like you Hi I finished eating I was trying to eat the chili but I better stop hello greeting from Dakar beautiful I have to go guys so yeah lot of people from my country and Senegal which is also my country by the way let's pass it I cannot see myself oh I'm back hello salaamaaleykum waaw waaleykum salaamaaleykum salaam waaw soxna si ñu lay ziar de fay naa leen na nga def ak coono mbaa yaa ngi si jàmm jàmm rek waaw alhamdulilah man de damay seetaan sa live yu bari quoi vraiment di la suivre jërëjëf waaw ngay def yu am solo quoi jërëjëf waay waaw mais tey moom dama du ma ne dama mer sax mais dama la xaw a mere tuuti rek lu xew dégloo ma xanaa waaw dégloo ma xel na nga bañ ma dégloo xool quoi dégloo ma xel nga bañ ma dégloo xool ndax ñëpp Gambien nga Sénégalais laa kon donc man su ma gisee benn action boo xam ne man da nga suma koy def baay sénégalais la soo man waaw Gambien la ak sénégalais waaw léegi kon su ma gisee nga def benn action boo xam ni xaw neexuma man dama lay woo ma wax la ko muy lii nga def léegi toog di lekk nii bu doon maa yow de beneen yoon damay lekk ba pare ñëw ko toog laay loolu rek moo ma metti oh yow nga maa xamut man lii yàgg naa ko def non dama lay suivre quoi dama lay suivre lu bare tey léegi débat yu yow lu bari tax dama ko loolu suivre métti la xëy na lu tax xëy loolu na tey métti la waaw xëy na tey rek laa mos a dugg sa live pour participer xam nga ndax waaw lu tax loolu métti la non xam nga ñu ñëpp ay africain la ñu ñëpp ay doomu aadama la ay julli la mais bët moo baaxul all right bët baaxul bët moo baaxul quoi
te léegi yow bu la bët bi xoolee nii ni ngay waxee non man bët non bi la mën a def dara waaye sooy non lekk non ci la non la bët bi non di waa mën ci def lekk gi quoi ci lekk gi xam nga ñu ñëpp dañoo am ay teggin dañoo am ay kii su ma sañoon dama la koy ñaan nag quoi après yow yaa xool lu lay neex nga koy defee su ma sañoon sooy lekk di nga lekk ba pare après ñëw teg sa live nga live quoi man loolu rek laa lay ñaan quoi musuma dugg sa live nag mais dama lay suivre moom dama lay suivre lu baree bari c'est que aw ma sax man habitude di dugg ci live di wax mais tey su ma gisee loo xam ni neexuma ci nit ki man dama la koy wax quoi bu dul dara sama sista nga xam nga war na noo mën a changente man war na noo mën a changente quoi waxewu ma la ko nag pour critiquer la déedéet it's fine I love it parce que man mi dama dee ñëw si communauté saa yi ne di wax yi nga xam ne moo dee toroxal nit ñi na ko nit ñi baax soo nit ñi war nañ maa mun a wax loo foog ne luñ foog ne dama ko war a bàyyi bot si man su doon nga maa gis may saaga ndey nga ne ma bokk wala gis nga may def taati neen nga ne ma bokk wala non kooku moom soo ko defee waaw loolu moom soo ko defee man du ma la seetaan mais dama lay seetaan bu bari bari si man lekk gi dara néew si parce que ñun dañuy toog ci kër mango gi di waxtaan ñi fa ñuy xam xew yekk ay palaat di ko séddoo ñu africain Sénégal dañuy bañ loolu beneen xeet moo ko waroon a bañ waaye du ñun waaw xam nga waaw xam nga dafa doy waar daal pour comédie ak reeloo nit ñi ak comédie ak fàttali nit ñi cosaan non je sais man dañuy tabaski bi paas dañuy dem Sénégal suñu toggee dañ koy teg ci diggu koñ bi gars yi sama gars yi génn ñëw toog xéwalu loolu kenn bañu ko quoi mais daal en tout cas man gis naa loo xam ne tey su ma ko gisee si doomu aadama boo xam ne dama koy suivre mu neex ma loolu dama la koy wax quoi du ma ko denc suma biir xol naan la noo dootuma non dama la koy wax après nag yow yaay xool yow noo koy gisee bu dee dafa dëng nag nga baal ma ak quoi is not about dëng waaw bu dee mun a wax ne la dinaa ko bàyyi wala duma ko xalaat parce que loolu nii yàgg nañ wala dinaa ko xalaat parce que loolu nii yàgg nañ ma ko wax te lifinu te bàyyiwuma ko because duma ko bàyyi because it's not bad dëgg la it's not lu bon luy war a tax ma bàyyi ko rek mooy li ngay wax na naan ay bët baaxul su fekkoon man dama gëm ne su ma nekkee di seetaan nit ñi mën nañ maa dofloo wala ñëw ray ma wala nangam waaye man gëw ma ne nit ñi mun nañ maa defloo seetaan or not man lekk or not waaw góob ma ne nag suma communauté bi nit ñi dañ may dof wala dañ may rey ragalee non ragaluñu dee ragal xoolal non bu dee dee la ragaluñu dee ragaluñu dara mais dafa xaw ma na laal ko mën a expliquer ndax ñu ñëpp dañuy faatu kooku moom day am quoi ñu ñëpp dañuy faatu ñu ñëpp dañuy dee kooku werantewuñu ko mais dafa am loo xam ni xam nga tey soo koy def nga koy def man ma gis ko man ma wax la ko mu génn ci man moo gën ma jël di la ko kii naan noo du ma sa mais dama lay suivre moom billahi barke Cheikhul Khadim damay suivre sa live yi ngay def yëpp xëy na tey laa mës a dugg ci kii bi naan maa ngi parce que bon xam naa ni après nag yow yaa xool quoi nan nga koy defee wala même bu dee da ngay xaw a wengalu tuuti sax nëbbu vidéo bi nëbbu cere yow kay yow is better yow léegi su fekkee ne nga ne like nga ma waaye bëggoon may lekk si vidéo yi is better yow soo gisee may lekk yow nga wengalu yow nga daw waaye non mais bu dee li ngay wax naa bàyyi lekk gi because man lekk gi du ma ko bàyyi comme di la ak kaf ak ree ak waxtaan ak fàttali nit ñi ko saan surtout su may lekk lu baax ma ne la lekkal naa nga fa baas yaram naa nga xoolal xam nga déggoo li ma la man dama lay suivre bokk nga ci ñi ëpp ñi may suivre xëy na c'est la première fois ma passé mais dala nga bokk ñu bari ci ñëpp ñi may suivre ndax débat yi ngay teg musuma la gis nga def yëfu ku matadi comme ni ko ñenn ñi di defee barke borom Touba musuma laa gis nga def yëfu ku matadi moo tax damay am envie di déglu say live toujours quoi mais xëy na lii nag bon dafa nekk loo xam ne lu ma la war a wax la moo tax ma wax la ko bu dee dafa non def dara buñ bokkoon dee bàyyi tam dañuy waxtaan yénoo nga wax man suma vidéo yi gis nga nu may waxee bi ko dama non comme ni maa yéen a bokk dee bàyyi moo tax ma dee wax leen dëgg gi lu nekk ci je sais waaw so it's fine lu ma wax nii waaye luy problème bi xaloo rek ci jàmbur luy problème bi mooy man dama gis ne lekk gi de su ma ko doon ba xanaa man ma am jëkkër jox ne fa def boppam nit te ma bugg ko torop tam xaaye ma ko waaw kon yàlla waaw yàlla la yàlla jàppale ci loolu ko waaye man ma tëb nii rek nit ñi seetaan yundu rek ne ma baxal parce que what happened it's not like respect ma nit ñi seetaan kon du man rek man maa la ko wax kon du man rek man maa la ko wax déedéet xam na nit ñi ñu ma ko dee wax di dugg si vidéo yi di ma ko wax ay waaw vraiment dan la naw man dama laa naw moom barke borom Touba dama la naw bala ñeneen ñi dañuy wax ne naa bàyyi lekkee loxo léegi yow soo ma nawee non lekkee loxo moom xoolal fii jabar loxo la nii door ba mu saf damay teg fii mu ñëw toog nu lekk ba mu saf man dimanche bi maa fekk kanji dugg naa ba pare maa fekk kanji laay togg suba mais damay teg fii man ak sama doom dañuy lekkee loxo loolu bañu nu ko
waa léegi yow nga foog ne man suma continuer di ko def bët yi fañ may rey wala yow yaa ma ko bëgg a xaay rek ci ngelaw waaw non du bët yi dal lay rey mais bët a baaxul daal xam nga bët daal waaw comme ni ko gars yi di waxee ba si sa yow yaa gën a xam fi ma lay waxee xoolal ñun ay africain xoolal mën nga ko def wengalul rek xam nga nëbb cere ji nëbb waaw su ma sañoon daal moom yaay booy da ngay waaw boobu moom da nga koy xaw a kii daal vraiment da ngay suivre moom xam nga luy waaw ñëwul si man ñun bët baaxut bii fañ koy wax rek waaye gëmeewuñ ko noonu xam nga tax ma wax la ko ñun fañ gëm sëriñ te ñun fañ xuulu xadi xante li tax ñu xuulu xadi xante mooy métit wiñ dund moo tax kuñ gis foog ne fa ñuy métital loolu mooy dëgg bi su dul mbiri bët sax waaw dañuy ragal quoi dañuy ragal waaw moo tax ñuy ragal bët in a way waaye soo ko seetloo ragaluñ bët parce que ñun kuy dem xew taxawal ma waxal la dara su ma la waxee boo bàyyee xel da nga xam ne ñun ragaluñ bët ñun kuy dem xew waaw ngay bugg a solu ba dàq borom xew la waaw loolu am na ngay bugg a leb mbala nga ñaan pour soo demee nga dàq maye waaw ana bët ye su boobaa surtout buñ lay film aka ngay ne ca kanam mais ba léegi ñaari waxal la rek ñun ragaluñ bët ñun ni ñuy wanexoo ñun nit ku ñuul ni ñuy wanexoo ku ragal bët du mel noonu ñun fañ rag xoolu xadi nit ñi foog ne kuñ gis rek foog nañ ne ku ko fa ñuy ray mbala mu dof loo ñu loolu mooy suñ problème waaye du ragal bët de waaw xamoo loolu seetlu xoolu waaw loolu li nga wax moom am na quoi ndax dañuy dem ci xew yi dañuy solo ba dàq borom xew bi yooyu yëpp dëgg la mais lii ñaari choses yu différentes la ñaari choses yu différentes bii lekk la moom laa la wax li tax ñun ñu foog ne lekk ku la gis ku ne fa lay rey te ñun ñu man di lekk sax taxawal waxal la te ñun di seen nit ñi ñun ñu man di lekk ci ker mango seen jàmbur ne ko kaay xañ te xamuñ jàmbur ba tax jinne la malaaka taxawal ma waxal la rek man ngaa gis jàmbur nga ne ko kaay xañ mu ñëw raxas loxoom bokk ak yow di seen loolu sama yaay da koy def dañuy toog waaw loolu moo gën a ragu jàmbur ja mën naa nekk jinne tusbaari yàlla nga gis jàmbur buy dem ñun Gàmbi noonu lañ magee suma yaay ker mangoy parce que ñun kër guñ dëkkoon kuy romb dañ lay séen ker mangoy da ngay toog di xañ suma yaay fay gis kuy romb góor la wala jigéen mu xool ñu suma yaay ba koy ne kaay xañ mu ñëw bokk ak ñun kooku moom mën naa ne suñu yaay yëpp la suñu yaay sama yaay noonu lay def sa yaay noonu lay def moom mënunoo nit waaw nit kuy romb te woowunu la añ da ngay romb sax xam nga nu ñëw woo la kaay wala nga ñëw dugg ci kër gi ñu raxasul ñëwal añ yow da ngay dem ba habitude boobu yow da nga koy am quoi waaw ñun da ngay am xew soo xamee xew nit ñi dañuy togg mbana gi si biti dëmm yeeg noxoor yi yëpp di gis mbana gi di ko suukar kon di ko yëngat su mbana ga paree di def ko ay palaat dëmm yeeg noxoor yi yëpp ñoo bokk dëmm bu mu neex mu soppaliku ami jóg mu solu ba rafet ñoo bokk ak ñoo palaat loo koy xàmmee ci xew nga waaw doo ko xàmmee moom ñun foogoo ne ñun su ko wuyee dëgg des never mind lekk mi du dara su ma neexee ma ba ko is nothing jóg sa say waaye ma laa woon ne ñun luy suñ problème is not about nit ñi fañ ñuy lekk fañ wóolu xadi xante waaw dina wóolu te quoi waaw waaye ni ñuy defee suñ dund niñ koy defee ku ragal bët duy defee noonu dëgg la waaye soo gisee di same time du ñëpp nag di ragal bët at di same time fañ wóolu xadi xante in general xam nga ñi lay xool ñëpp seen xel xam nga du problème bët bi mais gars yi xel bi lan wax quoi xel bi ñi lay xool ñëpp ñi ngay kii ñëpp seen xel dem ci te xam nga am na ñoo xam ne ci côté boobu am na ñoo xam ne peut-être amuñu ko am na ñoo xam ne amuñu ko seen xel mi ngi nekk ci lii ngay lekk te amuñu fu ñu ko jëlee ok man mën naa koo bàyyi taxawal waxala waaye su fekkoon man kenn maay defloo si vidéo bi si vidéo yi léegi konoon su ma ko baxee kon danaa dimbale nit ñi waaye vidéo yi léegi si àddina si nit ñi fiy post lekk yu tax suma yëpp la ñuy post ganaar yuñ lakk faraay ko defar ko rafet yow wuy ma yow waaw rek man benn cin yi may gis man Ami Jow sax manuma koo togg ba ma fayoon junni sax lu ma war a jàng la su ma ko toggee du mel noonu man xam naa loolu benn cin yooyu la nit ñi di record nag suñ ko lekkut it fañ koy record togg ma record ba mu pare bañ yekk record yëpp yakkal naa ko diw ñëw leen lekk may naa ci diw demal wax ñooñu yëpp ñu ba ko ndax man su ma ko baxee it maa ci gën a tuuti ñooñu seen vidéo yaa raw xoolal man ñooñu peut-être su ma seetaanoon xëy na seen vidéo am point mais yow mi nga xam ne man dama lay suivre yow dama lay suivre moom laa la yow ana sa xel ba ci ne ci suma lekk gi kon ñëw jox ma sa non la cere jox ma sa non man mën naa ko defar su ma ko xoolal mën naa gis yow nga kii xoolal dugal samay photo nga xool dugal sama statut nga xool waaw léegi kon yow taxoo ngay wax kon àddina see tax ngay wax man it àddina see tax may wax waaw d'accord jóoba yow loo wax noonu la de it's not like noo wax noonu la billahi man mën naa ko ba waaye man laa woon ne su ma ko bayee it lekk yi ñuy poos maa ci gën a tuuti le
nit ñi ma dàq togg te dàq maa xam lekk yu neex ak palaat yu rëy ñoo koy pose. non man damay togg su ma toggee ba pare soo demee nga fii xool gi nga màggali Tuuba sax boo xamee nit ñëpp ñuy pose ganaar yu rëy yaag luppi xar yu rëy ya ma di ko gis man Ami Jóob naan xaw waroon naa ne ca màggal ga wuy ma ca màggal ga ni ndega màggal gaay def loolu wax ko waa màggal ga man damay màggali dama wax ko waa màggal ga nag man su ma demee màggal ca xoolal fa gars yi di toggee foofu laay nekk man yooyu ma neex quoi soo duggee sama film bi bu ñuy film lekk yi moo la neex non soo xoolal dugal samay vidéo nga xool man damay chaque dimanche damay togg sama kër su ma toggee mën naa ko togg ba pare filmer ko mais du ma wane fi may lekk non da nga may déglu rek da nga may déglu dinaa togg dugal ko mais du ma fu may lekkee du ma ko wane dugal après nga xool samay vidéo man damay togg dugal lekk la loolu moo raw mais bala ma loolu moo raw man li may xaw waxal la man ni may lekkee nii ñu bëri fa ñu wax ne fa salte ma leen di fàttali seen maam yi wala seen gaay waaye fa ñu wax ne fa salte duñ koy bugg a lekk sax te man suma lekk yi sax duy rafet yu ci bëri yow lekk gi nga defar ba mu rafet nga posté ko booba la xel nit ñi ne yow kay non yow yaay def xoolal man damay xoolal damay wuy ma man bala ma ngaa posté damay lekk waaw da nga may déglu nag da nga may déglu man damay lekk waaw man damay lekk ba pare doog a posté man noonu laay waaw damay togg ba pare lekk ba pare doog a posté man doo si mata borom xele man ca ba tey boo ko wannee ba pare non boobu fekk na mu rees brode man boo xoolal si sa man boobu fekk na ma lekk ba pare mu doog a rees ba mu rees ba pare ma doog a posté man noonu lay def waaw yow kon yow xelam nit ka bu ca nee fekk lekk nga ko ba pare sa yoon ñëw kon yow dawoo xeli nit kon yow dawoo xeli nit wala su ma ko filmé 2 jours après ma doog ko dugal fekk reer naa ci añ suur weeru koor waa ngi ñëw indil sa vidéo yi kon yow nit ña kon xelam dana ca ne what the hell doo sin mata nit ka xamul ndax lekk nga ko ba pare bu ko xamee non mais su ko xamul man su ko xamul man xam naa ne lekk naa ko ba pare waaw waaye ba tey xelam pa cay ne waaw mais su ma woowee ne ma bul ko dugalati man dootuma ko dugal su ma nit woowee ne ma bul dugalati vidéo yi man dootuma ko dugal man dooma tollu fële naan de di ma jaay baax naa no su ma xoolee man takku manaanu ma sa gannaaw nga tollu fële naan ma defal nii rek ma naan la yees non si sa non du ko xoolal non bu ñu yóbbu débat bi foofu quoi bu ñu yóbbu ay débat dégg ni koy waxee naa su ma borom woowee ne bu ko dugalati yow aca nekkal foofu loo def nit ñi wala ne bu ko def nga ba kon nag ba ko man maa ngi lay wax fi ne ba ko waaw kon bàyyi naa ko non kon bàyyi naa ko tokk ba te su ma gisee lekk ga suma xel dana ci ne ba ko non léegi nee nga ma bàyyi naa ko yow ku baax nga te yaru jërëjëf non bàyyi naa ko man kay fi ne ma lay waaw ñu ngi lay jaajëfalaat lu bare bare ñu ngi lay jaajëfalaat lu bare bare di la ñaanal jàmm nag te di ko sàkku ci yow waaw vraiment dañ lay suivre lu bari billahi wallahi dañ lay suivre yu bari dañuy gis soo heure boo toogee di wax rek peut-être parfois tàngaay bi dina la xaw a jàpp mais lépp li ngay wax rek da nga koy wax te yàlla tax quoi te loolu moo am solo te gisuñu la musuma gis sa benn vidéo boo defee yëfu ñàkk fayda kooku moom dama la koy wax quoi moo tax ma am sawarte di la déglu man damay dugg ci live bi xëy na du ma dugg ci live bi mais parfois dinaa dugg ci daal ay ñoo xam dañuy def débat yu neex ñu toog déglu ndax ñun ñëpp soo live fee mu neex man mën naa cee jëlee njëriñ mais am na nu muy salté man du ma ko bëgg a seetaan waaw maanaam bu may lekkee loxo lekk yu bon yi may lekk waaye xoolal yow léegi yow lekkeel loxo man lay seetaan fii débat léegi wax ji léegi fooy lekkatee loxo man ma dugg ci biir sax commentaire wax ji jeex tàkk man lekk gi ma koy def su may lekk di xultu di waxtaan comme Afrique nit ñi def di xañ di waxtaan ci kër mango yi noonu laay def yow bi boo may xaayee loolu man naa koo ba de waaye loolu su ma ko baxee it loolu du tax loolu it's like I don't know because man si man community bi xoolal war a sant yàlla ne wax yu bëri maa ngi koy moytu suma vidéo yi ak jëfin yu bëri non je sais di ma contrôle fu mu toll rek naan ma baxal laa te takkuñ ma non xoolal man parfois damay gis yow ngay live ak ay nit yoo xam ne ñoom dañuy def vidéo man yow damay gis nga leen di corriger sax quoi damay gis nga leen di corriger moo tax man la dama lay suivre quoi parfois damay gis leen non su comme ñi nga xam dañuy di wane seen ci awra yeeg yooyu yenn saa yi nga live fan ceeg ñoom yow da nga leen di génn ci yooyu da nga leen ciy jéem a génn mais ku nekk ak sa vie la nag quoi ku nekk ak sa vie la ku nekk yow yaa xam ni ngay tojee sa bopp ji nag mais parfois man am na Gambien yu bari sax dama leen di seetaan mais parfois da ngay découragé quoi da nga leen di gis bon nit ñi xaw a defee nu xaw a kii mais du ma ci mën a dugg di commentaire ndax te comme tey mën nga dugg di commentaire affaire kenn mu saaga la su boobaa dafay metti am na benn femme bu nekk waaw am na benn femme problème bi tam mooy dafa am Gambien yu bari yoo xam ne
seen yeneen vidéo yi fay ñàkk jom te nekk vidéo waaw tegg na wu quoi Sénégalais yu koy def tamit non am na sénégalais ma du gambien yi kese non du gambien yi kese ak sénégalais seen bopp waaw ndax nit waaye foog naa loolu tax sénégalais nag yem ma parce que dañ gis man may kafre ak a wax lu ma dund pour nit ñi ba buñ ci jaar nangam waaye bi ko ñu ngi gis yeneen gambien yi def vidéo yu bon yu bëri moo tax ñu yem gambien yi yëpp non du gambien yi kese wala ak sénégalais yi sax laa wax ak sunu mbokk sénégalais yi sax laa wax xam nga surtout jigéen dafa am yoo xam image yoo xam ne rafetul ci jigéen ndax yow calculer suba da nga fas yéene am njaboot te vidéo yi na nga xam ne du denc àdduna na nga xam yaay booy ne vidéo yi dañ suba da nga sa njaboot suba nu gis sama yaay lii la fi nekke woon da ngay dem mag muy góor gi jigéen muy man di yow di keneen moo tax heure bu ñuy dugal ay vidéo ci biir statut yi wala ñuy def loo xam nanu calculer ne suba suñu njaboot dina màgg I know vidéo yu bon yi la waaw nanu xalaat ne mën na ko gisee damay waaru sa seen worom lu ñu mën a non billahi wallahi nanu xalaat ne suba danoo opté am jabar am nañu jabar danoo opté suñuy doom dañuy màgg mais vidéo yi du denc àdduna ñun suba ñu naan ñoo la ko gën a xam seen yoon néew si non mais parfois da ngay découragé du gambien yi kese ak sénégalais xoolal defal image li ma la xoolal tubaab yi ñi ci ëpp ci ñoom dinañ toog dinañ live dinañ débat mais affaire du ñàkk fayda yooyu duñ ko def mais ñun africains yi rek ñun ñooy génn xam nga suñuy taat fii def yëfi ñàkk fayda yoo xam ne ku la gis après da lay yeb te loolu rafetul it's crazy loolu rafetul ñun ay bu dul ay jullit ay catholique lañu am na loo xam ne suñu diine moo nu ko mayul nit même bu dul loolu ay africain lañu danoo fier ci li ñu doon danoo fier ci africain bi ñu doon kon donc suñuy cër nañ koy nëbb suñuy cër nañ koy sàmm ndax njaboot gi moo tax quoi man foofu laay xoolee man njaboot gi suba sama njaboot laay xalaat bu fekkee ne cër yi génneewu ko sax yenn wax yi tamit fay yàq ko salaamaaleykum maaleykum salaam waa jëwriñ yàlla la yàlla fay jaajëf amin yàlla la yàlla fay bu wér da nga nekk ci thème bu am solo gara amin ñun léegi doo xam ban jamono lañ ne doo xam ban réew lañ ne doo xam ban éducation mooy dox billahi billahi non lu leer nga wax am na ci benn waa joo xam te ne moom laa gën a sifsone moom daa mel ni moom jigéen juru ko moom kooku moo gën a yées ci góor ñi non bari na ci billahi da ngay ruus sax parfois da ngay ruus léegi ñun ban réew lañ ne ak ñun ban jamono lañ ne man laa bëgg a xam man non ban éducation ngay jox sa doom sax seen jikko yi non jikko yi moo yàqu seen jikko yi ñoo yàqu mais si sa ñun ñëpp dañoo stressé wu da xoolal ñun ñëpp ay dañu stress bi moo nu jàpp ami li ngay wax nangu ma ko de man mi nangu ma ñun ñëpp stress moo jàpp nangu ma li ngay wax stress tubaab bi dañuy tas suñu yaram mais suñu ñëwee nanu ànd ak suñu xel ami nanu ànd ak suñu xel yaay boy ñaata fii nga am instant bii nii ñi lay seetaan booy xool ay 63 la man am na live yoo xam su ma fa duggee lañ fay wax ay 300 et quelque man doo xam ban réew te lañ fay wax du farata du sunna du lenn doo xam ban façon wax la ñuy wax. yow mi nga xam da ngay wax dëgg yow mi nga xam da ngay teg nit ñi ci yoon kenn du la déglu. non man kay doo xam ci kaw ban réew lañ ne. tey soo demee ci yeneen laaj ña fu ñuy defee yëfu taatu neen xoolal góor ñaa fa fees dell. mais ban sens la am. mais kay société bi man société yoonu. yow li nga may dolli wala. naan fii lañ koy dugalee ak fële lañ koy génnee. mais am na yoo xam ne yaay booy. ñoo xam ne ñu ne fañ xamee jëkkër man de su ma xamee jëkkër ba pare di waxi laalante noonu su ma am bi ma amul jëkkër nii ndegam si laa ko dul def fi mu ne nii man xamee huma jëkkër taxawal ma xala te xamee huma koo xam ne fa ma bugg a takk te di ma like ba nga xam ne jege naa ak moom jege goo xam ne dana nekk naan ma wala borom naan ma ami bul wax lii wala bul wax laa xëy na su ma ko defoon tamit góor ñi ma bugg ñi may jéem a buggantu nii danañ si wax nag to be honest waaye parce que dañ ma dee seetaan te dañ dee gis ne xëy na defuma ko moo tax waaye man par exemple tey su ma ñëwoon di wax yenn wax yi te xam góor goo xam ne fa ma bugg a takk te xaayewut ma ko danaa xam ne kii bëggul ma te manut maa xamee surtout góor gu ma takk ba pare seetaan ma xeewoo ci gannaawam ñëw taxaw ci caméra naan fii la ñuy duggalee fële la ñuy seetee fële la ñuy nangamee def topic boobu ba pare jëkkër ja waxul ma dara xaayewut ma wala bu xaayee ma baax kon kooka manuma see ak moom comme ça tey yow ni ma doon xaayee lekk gi ni fekk suma jëkkër nga ma lànk gis nga grand bi waaw dañ ne kullu xaq wala kaana murran dëgg la fii ñu nekk ne donte sax ami bu fi nekkul woon waaye ñu waxal yàlla gis nga moom mi roy kaay ci TikTok ginnaaw bu yàlla jàlle moom laa ko wax léegi ay waxam nag dafa xoromu ci gis-gis waaye boo ci gis nga ay waxam dafa xoromu ci gis-gis waaye gis nga boo duggee ba ca biir di nga xam ne lii la ami bëgg a wax
non man dama koy déggoo li ma wax nee naa ko dama wallahi wala lay azim suivre fi ñu tey nekk laa nii di ko wax nag yàlla rek a fi ne musuma jox dërëm musuma defal dara waaye nag non man ci TikTok bi laa ko xamee live am c'est la première fois tey laa dugg ci bëccëg ak encore bii nii même man tey laa mos a dugg ci live am dama lay suivre quoi barki Seydina Mohamed ay moromu jeegam ñoo nekk ci live bi fii nii doo comprendre ban façon wax la ñuy wax barki Seydina Mohamed léegi loolu ban avantage la am ak loolu nan lay loolu nan lay doxalee société bi xam na yenn jigéen yoo xam ne dañuy ñëw live def seen làmmiñ ñu comme kuy lifin góor subhanallah seen làmmiñ ñu di ko génnee di ko wërale seen gémmiñ gi ni par ko suuli non ay yéwe rek moom ngay cë man daal si sa li ma lay wax mooy loolu laa fi nga teg sa tànk daal foofu la quoi fi nga teg sa tànk foofu la waaw nañ ko doole encouragé rek waaw fi nga teg sa tànk foofu ndax cat baaxut te cat day sembal bu rëyut cat moom bu rëyut sembal moom laa ko wax quoi mais ak loo mën xoolal waaw dañ koy ñaanal rek dañ koy ñaanal rek ci àdduna ba nga changé fii nga teg sa tànk xoolal am na ci loo xam Serigne Touba fii la ndax xoolal ëllëg da nga man de xalaatal ni da nga war a am njaboot suba bu la billahi wallahi dara jaral nga génn say cët yi wala di wax waxu ñàkk fay ëllëg sa lépp day répercuté waat sa njaboot macha allah man li njabooti nit ñi sax loolu laa leen yéene man njabooti nit ñi sax lu loo xam ne bëgguma suma doom def ko du ma bëgg ñu def ko moo tax wallahi leen wax ñu gëm seen bopp dëgg la waaw lu ma xénewul Fatou Adi wala Lamine suma doom ju mag gi du ma ko xéne gune yi nga xam ne gune yi ndaw yi may seetaan ni dama ko dee wax community waaye community bi luy problème bi mooy yow soo leen waxee loo xam ne moo baax si ñoom xam nañ ko de waaye bi ko pare wuñ koo baax ba ñuy nekk di la ñaawal di ko gën a def nag far ne yow la ñuy ñaawal mais ton devoir tu l'as fait mais sa devoir def seen bopp la ñuy yàq ak ñaawal seen bopp la ñuy yàq quoi gis nga am na beneen jigéen bu mel ne comme Amini Dakar fii la nekk dama koy suivre moom tamit lu bari day def live bu defee live booy naan ko gel booy dañ laa bëgg mooy jigéen boobu rek tamit faral di sol kii bi quoi kii bi ensemble bi ànd ak fijo bi benn jigéen la jigéen bu am bët et puis booy di ko kii mu leen man du ma seen moroom mais jigéen bu am caractère non mais nit ki foog nga am fulla ci li ngay def quoi TikTok bii nii kaf gi ak réegi bari na waaye gis nga ku ci ñàkk fayda booy sa kaw bopp bi la ñuy yéeg sa kaw waaw dañoo gaaw a dépassé non mais ay xale dëgg la nag kantaan nag mën nga ci dugg génne stress kafre mbalagante yu loolu bokkut ak dépassé nit mën nga kaf ak moom rek te doo ko dépassé mais ami grand ñi ngi nii di man ak yow ñi ngi nii di génn suñu stress te waxuñu dara lu ñàkk fayda lu ñuy xeebee wallahi lazim waxu fi luñ koy xeebee Sol Fall léegi Sol taxaw ma laaj kii moo tudd Sol ndax Souley waaw Souley waaw ok sorry Souley xaaral ma laaj kii ne ko su fekkee ne moom nu tudd Xaadim waaw taxaw ma laaj la Sol mu ne naa ba lekk mi su Xaadim waxee ne ma ba man naa xam danaa ko ba man naa xam laa wax de léegi Xaadim yow loo ko di lekk mi lekk mi fa xaayam lekk mi wa kii di xaaya ne bu ma ne di lekk ci TikTok bi sama jigéen nga de moom waaw te man moom xam naa ne maa la bëggal sama man nag bëgg ma la bëgg du ko question ay cadre Nobel ak yooyu non man dama la bëggal sama te yàlla rek te bu doon sama mag bu jigéen it ni may waxee yow noonu laa ko waxee ak moom maa ngi lay ñaan ngir jëm yàlla ngir sa waajur wi la jur nga bàyyi ko yéen a tàngee ko bali billahi yéen a bon waaw xam nga dafa am bër yu bon kantaan nag ba nga juddoo sa yaay sang na la defal la lan wala defal lépp maanaam aar la ni doomu ni nday war a aare doomu aare la ko dëgg la waaye daa am bëri yu bon am na bëri yoo xam lu ñu gis mu yàqu quoi surtout internet bi nga nekk nit kantaan nag moom mën nga jël téléphone di nekkee fële di lekk di waxaale di waxtaan loolu moom bëgg waaye jëmmi lekk bi moom ngay tibb di sax moom man sama jigéen nga sama xarit nga maa la bëggal sama bopp ngir jëmmi yàlla ak yonent bi dëgg la dama la ko ñaan rek nekkul nag lu ma naan la ay far force da nga koy bàyyi ndaxte non du force aw ma ci yow boobu kii quoi mais cër bu ma lay ñaan la quoi c'est que bët moo doy waar quoi yaay boy waaw comme ni ko grand bi waxee sa yaay sangat na la defal na lépp mais bët moo doy waar non il ma aba sangat wala nangam man du may takk benn gàllaaj non si mënul ñàkk sax dafa bokk ci ñun waaye soo gisee ma waxee loolu ñun ñëpp ay julli lañ te julli dañ ne moroom jullitam mooy mbokkam te réew mi ñu toll dafa changé léegi am na ci ñoo xam se nii neex nga leen lool waaye am na ñoo xam se nii soof nga leen lool
xam nga loolu am na. waaw. comme que Muhammadu Rasulullahi moo ko amoon ak Serigne Touba ak El Hadj Malick loolu mënul ñàkk noonu mënut a ñàkk. déedéet dinaa ko bàyyi rek ngir yéen waaye man jeex na ragal bëti nit ñi taxul ma ba ko. waaw non non man nag maa la ko ragalloo te nga bàyyi xel ne adduna mooy doxee noonu. adduna moo dox quoi yaay ma ko wax ne naa ko ba ma bañ waaye. waaw bàyyi ko quoi comme non man moom dama la ñaan. waaw dama leen bëgg a respecté yéen ñi may seetaan tamit. merci beaucoup xam nga ñaan lu tax xam nga tax ma ñaan la ko. merci. c'est la première fois yaakaar naa sa live maa ngi ci doog a dugg mooy tey ci bëccëg ak tey ji encore mu nekk deuxième fois. dëgg la ma jàpp ne même burul dara rek am na loo xam se ni kenn ku ne mën nga ko ñaan sa morom quoi. dëgg la. ndax tey jii adduna day dox mën naa dugal benn vidéo boo xam se ni dama ci jug nga woo ne ma jël ma ne ma xaadi gis benn vidéo su ma soxee nga génne ko pourtant wallahi xaalis dama koy génne lu waral loolu mooy damaa gëm da nga am ci man benn cër boo xam se ni ñu bari ñu ngi ko romb jàll te waxuñu ma dara mais yow mi ma bëgg yaa ma woo wax ma loolu ñun nag boobu cër lañ jot lañ yaakaar ne am nañ ko ci yow moo tax ñu lay ñaan lillahi wa rasuli boo ko ne bàyyi de mooy li gën dugg ci live am dama lay suivre rek musuma dugg sa tey laa mos a dugg sa live xam nga tax ma di ko bari xam nga tax ma di ko bari tam du mbiri xaadim de xaadim bu ñëwutoon it su ma continuer wax ak Souley ba pare Souley mën naa tax ma ba ko parce que man léegi rek su ma ba dara alhamdulilah nit ñu bëri la nga may won love ak respect comme moom bi ma waxee ma ne ko loolu duma ko ba nangam di weranteeg moom ba tey mu ngi continuer waaw loolu geddu non loolu mbalag la rek waaye sama mënu ko bàyyi loolu mbalag la mu ngi continuer mais ni dara xew loolu moo tax ma respect loolu moo tax ma xam ne kii war naa jar ma ba ko dëgg la wallahi ñun soo gisee yéen bu ñuy xaayee nit dara nit ka du koy ba fay koy wax ne ko nangam bi boo ko baxut ma bal dëgg la non mais su ma ko defee borom koy foog ne bëggoo ko waaw non su ma ko defee sama cër amee ngi nii amee wóor na yàlla man dama lay bëggee lu bari yaay booy barke borom Tuubaa gis nga man dama lay bëggee moom dama lay bari waaw sama mag la ami la tudd moom tamit daf lay bëggee lu bari allo Tooma waaw gis nga bari nga ñu la sopp moom Saalum man ma bokk Saalum la ma bokk Saalum la dama doon bëggee yaa ngi si jàmm bu baax jàmm rek alhamdulilah jërëjëf waay jërëjëf am na tudd sama mbokku Saalum la waaw dina lay bëggee lu bare wax dëgg yàlla man damay suuf moo fekk am na ki nga xam ne puus naa ko ba pare nag ngeen a bëgguma dindi ko it wala lan non yooyu bàyyi ko bàyyil kuy la passé buy ma ok ami olof nee na ki la bëgg mooy ki la sonal ki la bañ mooy ki la noppal loolu olof wax de sama juumul waaw maanaam bàyyi gi nga bàyyi ni bàyyi ko ci man de mais da nga ko bàyyi pour grand bi dëgg la ndaxte dëgg la doon ngeen wax waaw waaye pour moom moo njëkkee waaw bu duutoon yow it moom dina moom nu nekkee di wax ak man ba tey si jàmm njëkk ak teraanga loolu rek dañ doon tax xalaat te insha allah bu la yàlla dimbali ba nga bàyyi ko maa ngi lay ñaanal bu baax a baax weer bii ñu nekk bala mooy ñëwaat année prochaine yàlla may la jëkkër ju baax ju bëgg mu bëgg la tam yor la ci barke Muhammad insha allah amin ya rabbil alamin yàlla na yàlla dégg ngeen dund ay at non xam naa loolu xam nga tey ji àdduna ñaan nit ki mu may la dafa jafe ba pare àdduna cër la waaw kon nag bu ñu la ñaanee ba nga may ñun tamit dafa waaw ñu bari ko wax rek dafa ne maa ko suma live la ama tey yow doo ma wax lu may def you cannot tell me what to do dëgg la c'est ça le problème mi ngi noonu mais daal maa ngi la ciy ñaanal ci barkeb alquran ci barkeb Muhammadu Rasulullah barkeb Cheikhul Khadim barkeb Cheikhul Tidiane barkeb Alhaji Malick barkeb Baye Niass barkeb Cheikh Ahmadou Bamba barkeb Baye Lay barkeb gaay yàlla yëpp def yi grand beeg ñun ñi nekk ci kii bi yëpp mais ami bu weer bii bala moo ñëwaat yàlla nga am jëkkër ju la bëgg nga bëgg ko bu yor la yiir la ngeen sëye am ci ay doom ay Muhammadu Rasulullahi Cheikhul Khadim Baye Niass gaa yi yàlla dégg yàlla la yàlla te yàlla bu leen ci seedaan mënal dara ngeen sëy ba mu suuli la yàlla na yéex wala nga sëy ba mu suuli la te dara du ñaaw amin barke Cheikhul Khadim jërëjëf ñoo ko bokk am amul solo nañu rafetal rek waaw nañu àdduna jeex na ami suba yow xamoo lu ma lay jëriñ wala yow loo may jëriñ jeex na internet bi rek moo na ba suba mën na noo daje yàlla rek a xam moo tax yàlla nu yàlla sàmm yàlla nu yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim loolu moo am solo amiin yaa rabbi man li ma lay dolli rek li ma lay dolli nga dolli ma ko rek ñu koy dollante sax laa wax lépp lu ñuy def nañ ci xalaat suñu diggante ak suñu borom amiin macha allah ami loxo ndeyjoor bi den ko njega naa yoo de te yàlla na yéen
amiin lépp lu ñu def fii rek dañ koy def dañuy jàkkaarloog suñu borom ba pare bu dul dara dañu xalaat suñu njaboot ëllëg dëgg it dañu xalaat suñu njaboot suba dañuy màgg internet bi nag internet bi du jeex loo fi def xanaa laala bi daa safut xanaa yaa ngi ko ñuul gar rek déedéet sax na man maa bëgg ndox rek ndox ko baax ci yaram waaw loolu moom tawfeex rek ndox moom waaw lu mu def rek ëllëg ñaan nu yàlla mu répercuté wu suñuy doom quoi wax nga dëgg waaw ndax am na ñoo xam ne tey ñii def nañ fi loo xam ne 100 ans ci ginnaaw mais tey affaire boobu mi ngi leen topp ba léegi dëgg la waaw mi ngi leen topp ba léegi kon nañuy moytu quoi nan ñaan suñu borom ñëpp mu sàmm nu yàlla rek a mën a sàmm man xam nga tax ma ne la stress bi la parce que man mi bu ma commencé vidéo yi tey léegi tane na sax waaye bu ma commencé xees xam na yenn vidéo yu ma def yoo xam ne stress moo ma ko def loo ko bokkutoon ci yëppi taati neen nag wala waxi non dëgg la benn yoon la mu nit ma sa saaga ndey te koo xam ne la fay def vidéo ci communauté bi di waare nit ñi te ku wax rek mu daggal la saaga ndey du man kenn yàgg naa def vidéo di saaga ndey ci vidéo bi lu yàgg ñëpp xamee nañ ko benn bés nag yàlla natt ko mu saaga ma ci lu ñàkk fay ma nit ma tëb fayee ko léegi nag su ma yaay xaaye ma na loolu yàgg na boo yàgg dëgg la non mais saaga rafetul ma nag ba tey waaw ku ma saaga ndey du may fayee ko waaye xam na yenn vidéo yi ma def yoo xam ne réccu naa ko mooy lu moo tax ma ne la stress moo tax nit ñi di ko def mooy dëgg la ci vidéo saaga ndey boobu ak time bu ma nekkee woon politique nit ñi nekk politique moo time bi Adama Barrow ñëwee toog xeex nit ñi nekk politique dëgg la di def vidéo yi bon man tam ma tëb dugg si ne may dimbale Barrow boobu taxoon na ma def vidéo it's not bon compared to yeneen vidéo yi nekkutoon vidéo yi saaga ndey tamit non dëgg la yeneen vidéo yu ndaw yu yoo xam ne réccu naa ko xam over the years xat yi may def vidéo nii daal xam na ay vidéo yoo xam ne def naa ko te réccu naa ko but it's not bon bu ëpp bon réccu naa ko moo tax ma ne ñooñu noonu stress moo tax ñuy def lu ñuy def dëgg la léegi daal man loolu laa lay wax quoi lépp looy defati xalaatal sa waajur waaw sa yaay teg sa bët loolu gàcce la waaw ngay def dara sa yaay wala mu dégg ko ci noppam rek loolu gàcce la ci moom waa gi nga suma benn vidéo bu nekk ci kaw nii fi may lekkee ci rek baase bi noonu fañ ko yot suma yaay boobu rek la ma suma yaay ma sa wax mbiram fañ ko yot suma yaay won ko suma yaay ni ma xam na ku ma jox sa vidéo bi suma yaay nekkul ne daf ma dee lay topp TikTok di ma seetaan xam sa TikTok sa c'est ça foofu laa doon waxee mi noonu dégg nga fañ ko yot moom xaayewut ma lekk ma sax yoonam newu ci xam na ne man comédienne la waaye fa ma wax ne ma li nga doon wax ci vidéo bi noonu oytu ko su beneen yoonee nanga ko gën a rafetal li ma wax ñaawut torop waaye ma doon ne ko ñuy tëb rek ni ganaar si sa kaw naa fekk ñoo ko yóbbu sa yaay rek naa fekk ñoo ko yóbbu te moom moo dul yoon naa fekk ñoo ko yóbbu sa yaay rek waaw jërëjëf waaw baal ma bàyyi ma dem di liggéey yooyu amee xool sama jeg jaagi amee sama jeg jaagi ñëpp say soppe lañ jaajëf ñii ñëpp say soppe lañ samay jeg waaw xaar leen ma ñëw yow xaaral ma ñëw xaaral ma ñëw si gaay jërëjëf waay ñii ñëpp samay jabar lañ ñoom ñëpp maa ngi yor amee samay jabar lañ gis nga leen jaajëf tawfeex Baye Fall tawfeex damay tàggoo dafay dem andeen nga ma waxal waaw inshallah damay dem julli ji mais dinañ di dellu si waat bu soobee yàlla inshallah baax na métti loolu ñoom ñëpp dina rafet inshallah jàppale la jaajëf amin thank you so much Souley apprécié naa ko thank you jërëjëf waaw yow ñi nga bëgg mu nuyu le waa indi ma nuyu leen léegi yow nga ne ñoom ñëpp ay jabar de waaw sama jabar jox ma jigéen ñooñu ma wax leen ne buñ ne di dóor gune yi buñ la gune yi dóor soxal wuleen ami ngir yàlla ko leen di dóor gune yi dóori hëpp bu leen di dóor gune yi comme ni ma yaa daan def man waaw xala da nga taw baaxu kama gune di magee fay naqari dara ta xamee métti baaxu waaw bu leen ko di def gune yi dégg nga gune yooyu suñ magee xamu leen fugul lu leen yàlla di wërsëgal waaw bu leen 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 respecté te fonk leen te yërëm leen bu leen leen di dóor yu bon yooyu dégg nga inshallah yal na yàlla barkeel njaboot gi yëpp ñun ñëpp ñu fekkee non samay jabar mag lañ quoi
Xadim wax leen ne bu ñuy dóor gune dóori soxot yi ñuy def Afrique de. non non duñ leen dóor xale kenn du leen dóor incha allah. ankay danañ leen dóor waaye waxal leen ñu ba ko daw te ba dóori soxot yi Afrique. non dinañ leen def ndànk incha allah samay jabari grand frère lañ. that's nice yow xanaa xamagoo jabar yow. man sama jabar ngi Tuuba am naa jabar. oh macha allah that's nice. mu ngi Tuuba. mais fii moom samay kër grand frère lañ sama kër ay doom yaay quoi mais nag samay loolu lépp doo ko xamee dund bu rafet la ñuy dund bu nice. macha allah that's beautiful. wallaay amuñu benn problème ñun ñëpp macha allah. that's beautiful Penda ngi ñëwaat ak kii sama kan. yàlla na yàlla defal jàmm rek xam naa bu guddee bu fekkee live dina jàllaat après dinaa dugal incha allah. déedéet bi nekkee may noppali ko suma paree lii xalaatuma ko. yàlla la jàmm sonal. jërëjëf waay. jërëjëf barke Cheikhul Khadim. jërëjëf macha allah ko torop ndax yow ak Suley bi jógee ngeen maa def seen jigéen moo tax ngeen ñëw di wax ak man nii ne ma bàyyi lekk yi su fekkoon def leen ma seen jigéen surtout Suley parce que yow man maa la laaj sax waaye Suley su fekkoon deful ma jigéenam konoon du xam sañ-sañu ñëw naan ma lay ñàmp nga ba lekk bi kon nag man ngeen ma def seen jigéen moo tax ba ma bako promise naa leen ne banaa ko te lekk bii di lekk di waxtaan ak nit ñi ak comédie fa ma neex waaye dinaa ko baax ci yéen ma koy def pour reeloo nit ñi ak fàttali nit ñi cosaan ak comédie waaye dinaa ko baax ngir yéen dëgg la jërëjëf kon nag yàlla la ci yàlla fay gën gi fay amiin amiin te bu la ci yàlla fayee yàlla nga ko yëg amiin jërëjëf amiin te fay gëm la ci fayee boo ko yëgee yàlla nga ko bokk ak say mbokk amiin jërëjëf amiin barki Cheikhul Khadim barki Cheikh Tidiane barki jaay yàlla yëpp amiin thank you so much jërëjëf merci beaucoup ok ba ci kanam ok allo Penda waaw Ami naa def naka bàyyi nii rek yaa ngi si jàmm naka xale yi maa ngi ni rek kii de aad naa ko waaye demul jigéen ji waa ci ñii liñ doon wax laa bëgg a dolli tuuti rek waa kon liñ wax noonu ne mbiru lekk yi nga bàyyi ko ndax yow mbiru lekk yi boo koy def danga ko def pour kaf ak ree defoo ko ngir wanewu defoo ko ngir dara ndax yow dangaa nekk koo xam ne dangaa amul ñaaw njottu ci nit amoo ci nit ñaari xel waaw yow loolu la yow dangaa nekk nit koo xam ne ñaawoo njottu ci dara daal tiitoo ci dara ragaloo dara ndax dangaa jël lépp bàyyeekoog yàlla ndax dangay jàpp ne doomu aadama yi sàkkuñ la ba war laa mënal dara yàlla mun la sàkk donc dangay jàpp ne yàlla mi nga xam ne doo ragal mooy li may wax waaw mooy li ma wax rek xam nga kon nit buñ demee ba gémmin daje ne bàyyil lii rek bàyyil moo gën kon ne bàyyil bu demee ba kon fi nga nekk nii àdduna ñoo fi daje xëy na nit ñi am na ñoo xam ne xamoo leen xamuñ la fii rek ngeen lañuy daje ci benn place bi léegi yow da ngay indi sa lekk teg di waxtaan di kaf naan maa ngi togg lii nii laa koy lekke di yaay lekke nangam ak nangam di kaf xam nga bu dul woon kaf bu la neexee nga togg sa kër lekk sa lekk ba suur toog jàpp sa njàmbur waaye yooyu yëpp boo gisee nga koy def pour kaf ak nit ñi ak bégal nit ñi yow pour bégal nit ñi nga koy indee waa di fàttali nit ñi cosaan ne nii laa togg ak cere lii laay togg ak cere lii laay togg bu dangay togg sa cere ba mu neex waaw dangay togg sa cere ba mu neex nga def ci liñ ci war a def yëpp nga koy commune di ko wane xam nga démb yaa ngi togg cere di naan cere mbuum de du am yéet waaye man dinaa ko ci def sama yoon nekku ci te dëgg la xam nga bu yow sa bopp xam nga ne du ko am waaye danga ko def pour bégal nit ñi pour nit ñi ree ci ak kafi waaw pour nit ñi kaf nga def pour nit ñi dëkk ci ak comédie ci nit ñi bu ko fee nit ñi ree la ci looloo tax waaye yow xam nga li ngay togg baax xam nga ne lu war a am ak lu warta am yéen nii boo ko defee pour nit ñi rek la waaw ak pour reeloo nit ñi because man pour reeloo nit ñi la waaw bëgg naa sorry yéet bi so du ma nekk di ko fa def without wax ko nit ñi wala ma bañ ko faa def bi ko nit ñi def ta togg you know waaw dama dee naturel man suma vidéo yi du tax ma dangay naturel waaye wax nga ko carrément comme ça raxasuma ko waaye wax naa nit ñi ne kaane bi wax nga ko wax nga lépp mu leer wax nga ko lépp yow leeral nga xam nga man côté boobu rek Amina bu dëgg neex man loolu rek nga ma neex ndax yow doo nit koo xam ne nit ku dëgguwul nga déedéet man Ami pour ma jàpp nit ak a jafe ndax man damaa bëgg dem waxuma ne dëggu naa de waaye bëgg naa nit ku dëggu tamit su may ànd ak yow damay ànd ak nit te yàlla tax jàpp nit te yàlla tax nekkul ne ku nekk laay jëppeelu jàpp la déedéet dafa ñu may jàpp de ñu may téye te dama koo xam ñu may dugalanteel tamit du ñëpp laay dugalanteel dafa am ay nit ñoo xam ne ma leen di xool ba gis seen jikko mu doy ma xam ne kii ak jikkoom ak sama jikko dinañ mën a def
ma soog a dugalante foofu waaye duma def ku ma gis la dugg la baaxut di sa bu koy defal nga sonn de bokkul ci laay fi may nekk di capa fu ne ma dugg fa yéeg déedéet waaye yow boo gisee may ci xëy na li ngay def neex na ma dama ciy gis sama bopp te dama ciy jëlee njariñ maa ngi ciy jàng di am yu muy wecc ci man di am lim may dimbali kon ma dugg ci c'est normal ma dugg ci sa live ndax njariñ laa ciy jëlee su ma ci jëlewuloon njariñ du ma ci dugg du ma la seetaan wala ma lay xool rek romb waaye kon su ma ci gisee dama ciy gis loo xam ne daf may neex loo xam ne daf may dimbali loo xam ne ñu may wecci di ma dimbali ci côté bu nekk kon nag nii ngay toggee nii dama koy togg sax te saa yi ma def samay cere yooyu yëpp dama koy def ndax yi ngay wax ni dafa baax ci yaram léegi laa teg nii kaas kii bi mbu nebedaay bi moom laa naan nii ba pare moom laa doon déglu nebedaay bi laa teg léegi def ndox mu tàng di ko naan sànq ba léegi maa ko téye nii di naan du jaaxaan te musuma ko naan bu set wala ñaari fan yu ne nga naan ko ak baax waa moom laa naan nii léegi toog ne xaaral ma dugg tuuti te musuma koo naan yow yaa tax ma ciy dugg di ko naan ndax xam naa ne njariñ la te li nga wax dëgg la ndax faju cosaan yi ñuy bàyyee garab yi suñu reen yi ak suñu xob yi daf ñuy dimbali ci côté bu baree bari sax buñ ko xamee nuñ koy jële dafa baax ko ruuboon mu ngi suma ron lal bi boobu si box boobu noonu si boori fi may tëddee lii naa baax na waa baax na Ami maa ngi lay bàyyi yàlla gën a jàppale yàlla gën a jàppale daal amiin dox yàlla musal la muccal la yàlla rek mooy musal nit mooy sàmm nit yàlla moom mooy sàmm nit dëggit te yàlla bay sa tool nag yàlla bay sa man tool su ma neexoon tey for exemple konoon góor ñooñ dugg dalee ko ci suley sax su ma neexoon ba suley waxee rek laa koy dindi man gis naa nit ñu def TikTok fii te seen ñàkk kersa gi man may tiit nit koo xam ne fa dugg di la wax ne nangam bi lu tax nga wax ko wala nangam bi rek nga dindi borom naan ko yow nangamal ndeyam yaa may wax lu may def yow gannaaw ngay critiquer ngay wax génnal te kat nit ñoo tax nga def live bi pour nit ñi seetaan la dëgg la waaye yaa ngi leen di def mel ni xaj kay lan lañ wax na la ne lii nangam dégluwoo ko sax rek dindi nit ka soo man sant naa yàlla ci suma bopp it façon ngi nit ki ma yàlla def ne man duma dee rëy nit ki sa rëy mooy sa ennemi man mboolem nu ma dugg ci àddina penda gune gu ndaw sax man na ma see dindi man boo ma xamul rek nga maa xamul dëgg la bu ma gis nii foog ne du may déglu dama dee déglu de waaye nag ak nitam laay déglu nit ñoo xam ne dañ ñëw ak man si njëkk ak teraanga dama leen dee déglu waaye nit koo xam ne moom ci boppam fa soxot ta xamadi wala jos di wax loo xam ne baaxut mu dima war ne lii fa war a xam maanaam góor yeneen góor wala yeneen nit ñi nga xam ne dañ day jël yi nga xam ne fay métital nit si communauté bi waaw di la forcer ci dara daal di la forcer nga nangu loolu comme ça yeneen góor yi nga xam ne yow ne say muñ la jigéen su xeppoo sa jëkkër xam di njaaloo ka def lu bon sax nga war a sotop te muñ ma wax nga te façon boobu de mën naa laa dindi suma vidéo bi soo oytuut parce que loolu fa jéggi dayo te yow mi koy wax yaa tay ne loolu baaxut ngaa feebar te soxla dëgg la waaye nit ku ñëw nii rek naan ma Ami nangam dama dee déglu su fekkee ne yaa ngi def sa bopp nit te du ne lu may def si vidéo bi rek yow waroo maa wax ne ba ko parce que man vidéo bi yow yaa tax ma di ko def loolu mooy dëgg gi dëgg la yow boo duggee doo si mata ban xeet nga yow yaa tax ma di ko def pour yow nga di ko seetaan di ko like di ko share kon yow war naa laa déglu su fekkee li nga may wax loo xam ne la man maa ngi koy def si vidéo yi te neexut la wala jaaxle nga ci wala foog nga ne nangam war naa laa mën a déglu at least boobu nga wax waaye nit ki tàmbalee wax rek nga dindi ko loolu moom baaxul moom loolu dama dégg nit ñi di ko def di def vidéo boo xam ne sax baaxul yaa ngi wax yu bon nit commencé rek ne la woon nangam balaa muy daani rek nga dindi ko xaaral mu dindi la sax boole koog saaga ko baaxul gis naa ko saaga yi sax war nañ koo bàyyi ndax di saaga nit ñi ci TikTok war nañ koo bàyyi Ami man saaga yi sax laa gën a ragal toog xool nit communauté bi noonu lay mel xam nga lu tax dañ ko war a bàyyi ndax loolu du yoon fañ ko war a ba waaye xam nga tax duñ ko ba nit ñi fa ñuy saaga seen doom yi sax ci ker mango ya ker kaasi yaay Afrique yow doo ko yëg waaw bu dee bu xam ñaari damay nangam sandee de yow nangam di nga teg fii nag bu dee Gambien la yow dama nangam sandee bëgguma wax tur wi dëgg la saaga ndey rek nangam ndeyam bi surtout jigéen ñi Gambien yi ñu fi xamadi ko dox suñuy saaga seen doom yi doomi nangam bi ndeyam bu nga doon mais nit dof bu naan sàngara parce que yow gune gi ngay saaga ndey noonu ëllëg su meroon moom it ba ne la yaay yow doomi nangam ndeyam est-ce que dana la neex du la neex soo nit ñi suñ buggee nit ñi ba saaga
ñoom ci seen bopp ñooy ba saaga ci ker mango yi ñoom ci seen bopp ak néeg biir néeg bi ker mango yi fa ñuy def seen bopp nit ñoo koy jàngal gune yi foofu la ko gune yi jàngee ba ñëw di ko def ci foofu lañ koy jànge ba màggaaleeg moom saaga yi ci biir moo kër tax yi man lañ saaga yi duma koy faale moo tax saaga yi duma ciy wax sax nga maa gi ma di ci wax man ku ma saaga ma koy bët rek bu la borom tane parce que nga maa gi ma naan baneen saaga man communauté bi dafa am seen yenn jikko yoo xam ne duma koy wax fa jikko ja jógee laay wax xamoolu fa jikko ja jógee laay wax parce que jikko ji si boppam boo ci wax suba yi du deñ feeg mu ngay jógee fa muy jógee jikko ji fa mel ni paay bu bënn ba ndox may tuuru dëgg la xamul looy def ba ndox ma fatt feeg demoo sa ron ba gas paay ba fatt ba fatt ko foofu dëgg la de boo ko fatt fi mu bënn ngay kole waaw moo tax ma dee wax ñun góor ñi nga xam ne ñooy sonnal jigéen ji aka bañ a nekk góor gu baax ba tax jigéen ji di stress bay saaga ndey xam na jigéen ñoo xam ne fay xamadi rek te du di nit bu góor ga baaxee it fay xamadi waa jigéen ñu bon de am na mën a jur doom parce que bu nekk lu ndaw lu mu def rek ñu saaga ko ndey xëj ko wekk ko bi bax ko saaga baaxu mun xaw ma ndax lu jigéen ñooyu luy seen problème penn di saaga muy saaga ndey sax dafa baaxul di jaakaaroo sa doom sa yenn saaga yëpp baaxul sa doom sa waroon nekk di ko daggal ay saaga yu ñaaw ak lu nekk loolu baaxul ndax xale la ndax mun na génn dem wax ko nit day jàpp ne loolu nga ko wax noonu ku ne war nga ko mën a wax sa morom mun na gis dem wax ko nit dañuy saag waaw ku ne yu xam ñaari at ñetti at di wax seen morom kat nangam di leen saaga nangam waaw muy fii xale yi dafa am ay xale yoo xam ne dañuy ànd ami foo ba ci yàgg nga dégg kenn gi wax saaga ndey yoo xam ne ami man mi nekk mag ñemew ma koo wax ci mag ñi lañ ko déggee xale yi ndaw ami daggal la saaga di daggante ay saaga yoo xam ne ci mag ñi lañ ko déggee mag ñi xuloo di ko wax dëkkandoor yu jubóowut xuloo jeeg gi ku nekk tàccu damay nangam sa nangam mi ndey mel ni ko dof foog ne yaay jàmbaar yaa ngi yàq sa doom yi ak yàq doom nit yëpp ngaa dof waaw surtout kuy tëb njëkk a saaga ñi dee njëkk a saaga yëpp dof yu xenu seen dàll lañ te jaru nga di leen tontu soo leen di tontu pour saaga tontu leen ci tontu yu nit surtout bu la nit ñi dégg nga jàngal nit ñooñu ne yow yaay nit ki te ñoom ni lañ war a def dëgg la waaw waaye soo tëbee saaga xaat ko ba raw ko yaa moom a xem te yéen ñaar yaa moom a yem waaw ndax moom du nit bay saaga yow nga topp nga fayu ko nga ñàkk a nekk nit kon moom rek communauté bi gune yi di leen seetaan ngeen di wan gune yi ne xaddina nii la su la nit saaga nii nga war a def war nañoo xoolaat seen bopp bu baax de surtout yenn mag ñi war a noppaliku ci makeup bi sax de boo ko defee fay naqadee dindi bu ko def ami maa ngi lay bàyyi nga noppaleku waaw mais ñoo dem sax makeup bi laay dindi parce que mais ñoo julli ji te noppaliku ci sax waaw dëgg la kay suba jaam danga war a dem liggéey fële si liggéey fële thank you so much suba jaam du ngeen ma gis may dem liggéey fële cancel nañ ko di mu ngo fàtte naa ko weeda bu bon bee tax ñu cancel ko fekk fan yi Angleterre weeda bi fa bon ba nga xane fa xam liggéey bu xeex bu ma tàmbali waaye far ma xam corona moo tax mënuma woon a dem booba tey su ne corona bi wét ma war a dem lifin bee dugg sama bët bi waaye woy sama bët bi fa lifin bi fa ci dugg poison naa dee makeup bi ma ko war a ba màggat taxaay dal ma te makeup bi fay métti boo koy dindi lifin bi dugg sa bët num tudd corona bile ba mu wétee ba pare ñu ne noonu la ma war a tàmbali liggéey bile dimanche bile ma kontaan ba bugg a dee far liggéey ba ñu cancel ko ngir ngelaw li Angleterre ngelaw loo xam ne moo fi ne te ñu ne du jeex ba semaine bi yëpp ndax xaw ma fi ba xaw ma kañ xam nga tubaab yi fa ñu seet weer bi nu muy mel fii ba ay fan wala fii ba semaine bi yëpp nu weer bi war a mel fañ koy jàng seet ko di ko wax soo ñu ne weer bi baaxagul moo tax gars yi cancel ko ñu ne dimanche weer bu bon lay xam moo tax gars yi cancel ko gisuloon vidéo bu ma post léegi nii garab yi daanoo oto yi xalangu weer bi noonu la nekk di mel Angleterre taa yi de waaw fi nekk nii moo tax nag fi ne nii duma mën a tee dem liggéey dimanche fañ ma email ne ma ñëwal bañ ne noonu la call ma ne ma ñëwal bañ ne noonu la ñu emailaan ma cancel ko sama naqadi de parce que man maa bëggoon a dem liggéey parce que man maa ni xaalis boobu maa ngi war a order yére yu xees pour yére yi may jaay ci julli gi waaye gis nga ko parce que julli gi léegi tey mu ñëw benn weer rek ci des weeru koor ñëw maa ngay dem xendu leen jàmm vidéo bi dinaa ko post sa YouTube channel ba waaye fi nga xam ne fa laa waxee xolof foofu rek laay post fi nga xam ne fa laa waxee àngale yëpp danaa ko dindi
def ko vidéo boppam incha allah pour su ngeen koy seetaan bu leen gis xàngale yéen ñi déggul xàngale jërë ngeen jëf tey li ngeen def nii ñëw xaaye ma lii tax na ma gën a xam ne xam naa ay mbokk ci vidéo yi tax na ma gën a jàpp vidéo yi xamoo loolu man Ami Jobe daf laa du may xalaatee ni ñu bëri de parce que man lu ma foog mooy soo gisee ñun ñuy sonn si àdduna yu bëri yuñ war a jàngee yu bëri yuñ war a use motiver suñ bopp fañ koy sànni ignore ko mbala ñu def ko muy lu bon mooy li ma dee wax si vidéo yi rek ñun lu baax lu ne ñu def ko lu bon jël lu bon li def ko lu baax maanaam ñii buñ duggee tey kii bu mu duggee Souley mënoon naa a jël Souley li mu wax def ko négatif génnee Souley bloqué ko te fekk Souley duma xam sax ne daf ma bugg konoon Souley danaa ko gàcceel te Souley mu ngi nii ne moom daf ma bugg yàgg maa seetaan xaw ma si dara waaye bi ko Souley ñëw na rek ne maa bugg nga bàyyi lekk mi rek ma dindi ko ñàkkee ko kersa ndeysaan te fekk man su ma dégloo Souley par exemple te ba lekk mi loolu duma wàññi dara ba tey dinaa def vidéo te ba tey ñu ma bugg danañ ma seetaan te duut Souley rek moo ma xaaye lu bon li ndax fii ñun ñu fiy def lu bon yëpp ci vidéo wala di def loo xam ne communauté bi fañ ko buggul su fekkee ñun fañ foog ne duut lu bon sax ne foog naa ne lekk mi mënta yàq communauté bi kamoon waaye su dee lu bon ngay def lu communauté bi buggul ñu bëri ñoo la ko dee xaaye du nekk kenn nit yow yaa dee dëgër bopp di wax ñëpp non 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 mais ni ko dof tax lëg boo deexoon nit ñoo lay suul ñoo lay ñaanal nit ñee bokk sa bopp moom moo yow kenn de tey ngaa wét moo tax ngay lawi naan man suma àdduna la suma internet la doo wal li may def xaw ngaa wét yal na la yàlla may fan wu gudd xëllëg tey man bu ma neexoon ma ne nit ñi suma yoon néew ci maa tey balaa xëllëg bu neexoon yàlla nattu dal ma ba nit ñooñu war maa dimbale xëllëg bu ko neexoon yàlla ma dee ñu jël suma niw bi ne ko fàtte ci internet bi ne Ami Jobe GoFundMe pour ñu yóbbu niwam Gambie ah nit ñi koy def bu seen maa leen gën yàlla tere waaye loolu mooy dëgg gi loolu tey nit ñi ma waxoon ne leen tukku leen ñoom ñooy fàttaliku ne ay Ami Jobe bu muy dund dee nangam laa ko doon wax mu lànk gisoo fi ne àdduna ndeysaan yàlla waaye xaaral ma dimbale ko rek donate pour niwam bi dem def na si moom mu donate ndax fii nit fay dee xamuñ luñ ko donate tubaab ya lakk niw ba ngir xamuñ xaalis bu delloo niw ba fay xam de mbala xëllëg tey mën ngaa feebar nga xam xarit ba booy def dara xarit ba di la waxal nga di ko jànni ne ko I don't care te xarit bu xëllëg mën ngaa feebar tëdd wala yàlla tere nga nekk ci ne ci gàllankoor moo lay dimbale waaye tey muy wax nga naan ko I don't care di ko sànni muy mbokk muy xarit ñun nañ xam ne suñ jikkoy xamadi ji instead of ñu seet ni kala muy wax ñu wax ne ah kii day wax na dëgg wala kii day ok nangam moo tax muy wax lii ok xaaral ma seet lu muy wax for exemple man ba tey foog naa ne lekk mii nii su ma continuer di ko def dara du ma jot te lekk mi nekkul di yàq communauté bi waaye ñii li ñuy wax ñoom bi ko ñoom gëm nañ ne bët baaxul te bëgg nañ ma suy sañoon duñ nekk di jaaxle buñ ma gisee def na si man ma ne ah wax nañ dëgg xaaral ma bàyyi ko rek ndax seen xel daal mbala ma toog di defanteeg ñoom ràng ne ma koy def by force ah ngay jënd xëllëg si bi bu ma dara dalee ñu ne waxoon nañ ko Ami ne kon na ko ba mbala jos saa wuñ ma gisee di jaaxle saa wuñ ma gisee may lekk ñu ne de Ami de li muy def nii xuurut te ñun suñ sañoon du ko def bët baaxut di jaaxle foog ne may dee wala may dof balaa caag nga ba ko rek soo ko bayee du la wàññi dara su doon nga si xam xaalis sax boo ko bayee du la wàññi dara danga xam leneen loolu mooy dëgg gi waaye gi nga nit ñun fañ dëgër bopp te instead of nit ki di ñu waxal dara ñu seet lam ñuy wax déglu ko def ko muy nit wecci déedéet fañ koy jël rek altu ko sànni ko gëdd ko xooxee ko xiita xooxee ko ennemi surtout bu dee suñ mbokk la fañ koy def ennemi daw ci péelu lii mooy suñ problème moo tax ñun mënuñoo juboo mënuñoo ne benn ba pare fañ xamee yeneen jikko yoo xam ne moo si raxit waaye bii main problème bi la ñun nit ku ñuul te loolu xoolu xadi xante moo tax ñu mel ko fay xoolu xadi xante moo tax lu ñu nit wax ñu foog ne fa ñu bañ instead of ñu déglu ko understand li muy wax you see what I mean but anyway man kontaan naa ne ñoo ngeen wax ma loolu because loolu mooy ne surtout yow Souley yow mi ko wax loolu mooy ne nga maa gisee comme sa sister te man nit ñi ma yàgga seetaan di wax ne maa xamadi te bon tey danañ fecc ci seen gàcce
seen gàccee bopp fecci leen ko mbaa ñu robi leen man xamadi wu mata bon de xaajuma xaaja waaja xamadi ta bon maa sonn ci yenn noon seet bi communauté bi di def lu dëgg la sonn ci yenn jikko yi may teg ak di ko teg yeneen nit ñi dëgg la waaye xamadi ta bon no te yenn yi borom bu ñëwee ne ma nangu ko ñëw ci suma vidéo yi ne ma nangul lu bon lii duma ko nangu see boo ngeen wooye ma xamadi ta bon duma ko nangu waaye xamadi wu mata bon de gënuma nit ñi nag waaye nit fa xuute am naa yeneen jikko yoo xam ne ñu know yeneen nit ñi amuñ ko yeneen nit ñi di seen bot di maa ngay dem jërëgeen jëf ba beneen yoon suba jàmm du ma ne di ñëwaat guddee ka def yoon may dem jindi suma këpp bile te julli ji te relax jërëgeen jëf maa ngay dem xeen du leen jàmm danaa gën a ñëwaat di def vidéo yu baax di gën a dimbale communauté bi di gën a jàng xam na bug bu xees bu ma jënd su ma ko riidee su ma fa jëlee ay knowledge yu xees danaa ñëw wax leen danaa gën a ñëw di jàngal communauté bi yu baax yi ma xam te gën a yar suma bopp te gën a focus ci communauté bi le du ma give up ngir yéen ñi ngeen ma jëlee def ma seen sister loolu motivé na ma jërëjëf jëf yal na yàlla may jàmm yàlla musal ñu ci seytaane musal ñu ci ndog musal ñu ci fan wu gàtt musal ñu ci deegu ñaaw danaa post vidéo bi YouTube waaye danaa dagg fi ma doon lekkee post fi su lay duggee noonu danaa ko post fi ma lekkee pare daal danaa ko post incha allah ca YouTube ba ko gisul fi mu ne nii nga seetaani ko maa ngay dem xeen du leen jàmm àdduna du dara nañ leen ba réew mi surtout ñun ñi amee ay vidéo neex na nga taxal sa internet di bax ba fi di jaay ne maa fi fireeku lu ma neex def waaye nit ñi ñëw duur ñoom ñëpp ñooy suñu ennemi nit ñi ñëw di ñu xaaye yenn jikko yi nañ leen déglu ngir yàlla parce que ñoom ñuy wëcc li ñuy def di ñu déglu te ñun ñu ne duñ leen déglu mukk ba abada ku wax rek ñu ne ko acca tukku it's not good sant naa yàlla ci tey ne déglu naa lii te naa ko ba incha allah maa ngi dem allo sista suma maa ngi dem du jeex di fi lay fanaan maa suma yaay xem bëgg waxtaan suma waxtaan du jeex xaaral ma dem faam ku fi lay fanaan de lay la te man may dem kon su ngeen ñëwee bu leen yàgg ngir yàlla fii lay fanaan waa follow naa la baak borom bu bom baay faal mi yow nga may follow naa la baak keneen kii de xaw ma lan la ak góor gu toog sol mbaxana la de yaama ndax jigéen la yow nga may follow naa la baak waa xaaral ma jël la yow ngir yàlla bu leen yàgg may dem mu ngoog jëlul leen sax dagg na leen déedéet yaama moom foog naa mu ngi ñëw de waa yaama dikk na allo may dem dimbale leen ma ngir yàlla maa sonn booba tee maa ngi si vidéo yi allo danaa nelaw ci digg internet bi de far ñu noppal taxawal ma dem mu ngi dagg jéggal leen ma jël naa leen mu dagg mu ngoog maa ngay dem jërëgéen jëf ba beneen yox incha allah bye jërëgéen jëf